tabarakallahu mbokki téléspectateur Dunya TV ñu ngi leen di fàttali ñu ngi waxtaane góoru yàlla boobu di alxaaji Abdoulaye Mbengue bokk ci muxaddamu Cheikh Seydi Hadji Malick Seydi Hadji Malick a ngi dajeeg moom ci Njaarnde foofu loolu ñuy indi diggante Cheikh Seydi Hadji Malick ak alxaaji Abdoulaye Mbengue loolu ciy indil Cheikh Baba. waaw Hadj Socé yàlla dogal góor gi bi mu jàngee xeetu xam-xam yi yëpp ba nga xamante ne fa la alhamdu wa sukru toll na fa gaay yàlla yi nga xamante ne ku bëgg yàlla bëgg egg ci yàlla faw nga am foo jaar comme naka ibnu baba al ali waxee ca sara munitul munir buxitul musfi saraxa munitul murid wayatul mustaqim naam na Cheikh na Tijaar radiyallahu taala anhu xanaa boobu jànge alquran ba jàng xeetu xam-xam yëpp falla alhamdu sukkur nga xamante ne dafa commencé jiima dem rencontre nitu yàlla yi mu tënkal ñu ko ca way wane fa jaara fii tale bi ahlillahi aadatu kulli abidin awwaa waaw fa jaara commencé na di wër di seet fi tale bi ahlillahi ci sàkku daje gaay yàlla yi mu ne aadatu kulli abidin awwaa loolu mooy habitude mooy baaxu képp koo xam ne kii bëgg na yàlla bëgg dem ci yàlla comme na ko Abu Madyan al Xawsi waykat ba waxee maa lazatul aysi illa li sohbatil fuqaraa bànneexu dund dëgg mooy daje gaay yàlla yi waaw Cheikh Hadji Omar Fouti radiyallahu taala anhu inna al ayyaab bi laa loxo ayat dan nee na dund boo dajee wut nit yàlla yi ñu mel ne xalkande pire mooy dund goo xam ne gii dajee nit yàlla yi parce que ñoom ñoo la mën a defar ñoo la mën a tarbiye eggal ci yàlla looloo taxoon nag sunu maam Cheikh Hadji Abdoulaye Mbengue commencé di seet gaay yàlla yi boobu mu ngi dégg Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ci jamono mu nekk kenn ci jamono faridu asrihi radiyallahu taala anhu boobu mi ngi Njaarnde fa la ko fekk ndax Njaarnde moo njëkk Tiwaawoon te 99 Abdou Asma yi nga xam ne Cheikh Hadji Malick radiyallahu taala anhu ñoom la njëkk mu xaddamal ñoom fa la leen ci te Cheikh Alhaaji Ibrahima Diop radiyallahu taala anhu doon kenn ci muqaddam yi am téere bu mu taalib yoo xam ne maa ngi ci xam ne Seydi Hadji Malick ak lenn ci jaar ci moom tënk na leen waaye mu toxootul ixwaan bi taarif sil maq waaw su ko defee la alhamdu sukru fa la ñëwee nag fekk Seydi Hadji Malick mi ngi Njaarnde bi mu ñëwee ci maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu gis ko natt ko wax dëgg yàlla xam na xel kii de wax dëgg yàlla am na lu ko yàlla baaxee ndax yàlla mooy maye am lu yàlla def ci moom ñëw ci kanam lu mel ni ki an ijaaba ñaan yàlla mu nangu ndax am na yàlla moo leen ko baaxee ñoo xam ne ñu lu ñu xalaat rek sax yàlla def te lu ñuy téye seen kurus sax moo taxoon te mag ñi tim kenn ku ne ak Seydi Hadji Malick nam la doon tërbiyee ndax nit ñi bokk na ak xam nga boo amee sax jur ay xar benn yar rek moo leen di sàmm waaye boo yore jur boo yore ay nit nag yow mi ak man mi ak kële leen eggal ci yàlla duñ bokk ndax dañu wuutee am naa su muxtalifuuna ñii ca tool ya lañ nekkoon ñii ca njàng maak njàngale ñii ca jàkka ja ñii ca yeneen yoon ci xitma ya waaye moom góor gi nee na utloon na ko makkaan boo xam ne li naan baytu zikri fala alhamdu suk ndax tarixa bi tarixatu zikri la di ko yëkkati ay awraat ak yoo xam ne yi da ko doon confier fala alhamdu yoo xam ne yi da ko wóoloon di ko jox kon moom bokkoon na ci ñi nga xamante ne jege woon na Cheikh Hadji Malick ndax Cheikh Hadji Malick nekkul na n'importe ku ne la ko daan jox fala alhamdu sukru mu nekkoon nag Cheikh Hadji Malick bëgg ko lool am ci moom cofeel lool falla alhamdu sukru nga xamante ne yéeme na loolu nekk na ak 13 ans fukki at ak ñett nekk na ko diggante Njaarnde ak Tiwaawoon nekk ko maam Cheikh Hadji Malick radiyallahu taala anhu biir li mu nekk foofu nag cofeelam ci maam Maodo kenn xamul luñ toll dañ ci ñëw ci kanam ci nga xamante ne jël na njabootam la ci ëpp ci góor ak jigéen Cheikh Hadji Malick la ko tuddee ak njabootam te mahabbatu fi cheikh dafa am solo lool ndax cofeel moo la mën a ahli mahabbati ahlillahi yàllaaw ma xam la waaw wala ñemuta man yuhibba cheikhana tarixa bi dañ ne boo bëggee cheikh rek bala ngaa kii bala ngaa doon wali fa la alhamdu sukru loolu dafa nekkee woon nag ba si Hadji Malick xëy nag gis ci moom xam ne kii am na lu yàlla def ci moom lim soxla woon nga xamante ne la ko fa taxoon na dem mu di wàllu tarixa bi lu mel ni secret tarixa bi ak lu mel ni ki ijaaza ak yooyu yëpp Seydi Hadji Malick defal ko fa alhamdu sukru ba noppi nag waajal ko préparé ko fa alhamdu sukru nag ne ko nag pour mu delluwaat fi nga xamante ne fa la jógee woon te loolu tamit am na ci ñoo xam ne ñii ci muqaddam yi biñ jógee Saalum
biñ ñëwee si Hadj Malick daf leen a delluwaat waxul leen ñu delluwaat Saalum ndax kenn ku ne nitu yàlla dafa lay xool xam ne xel na sa mbir fële lay kiyee mu ne ah demal ku mel ni Baye Alaaji Ilimaan Sakho di Baye Alaaji Ibrahima Sakho radiyallaahu taala anhu Saalum la jóge woon waaye bu ñëwee góor gi fii la delluwaat Ngapparu bëri na ci muqaddam yi ñu demee ni ki ñun ñoo xamante ni fi ñu jógee woon bañ demee fe waaye sa Hadj Malick moom saa yu leen bi mu jógee dafa ne ko woon delluwaatal Jolof wax na ko tamit bi muy dem ne ko booy dem na nga dëkk ci dëkk bu am mbooloo ndax xam-xam bi yàlla def ndax boobu noodi dowutoon dëkk bu rëy waaw bi mu ñëwee bi muy dem tamit bokk na ci yim ko tënk nee na ko na nga góorgóorlu bu baax ci sa wàllu kurus ndax li yàlla def ci yow ndax benn say waajur gërëm nañ la te ridallahi fi ridal waalidayni sa sëriñ ci gërëm man gërëm naa la ngërëm maa ne la moo dem bam ne ko yowmal xiyaam lu ma am ci diina ji am ko ci tareex bi insha allahu danaa ko bokk ak yow lu ma fa aw na te bokk ak yow soxlawu ma ko nga xam ne kon kooku amoon na fu mu ko tegoon loolu yëpp ci wane ak cofe ak ngërmaneem gu mu ko ngërmane façon tërbiya ak ni mu nekkee woon ak moom góor gi Seydou Wele mos nañu nett li ne maam Cheikh Hadj Malick yàlla taal daana wax ne ñaar de ku amoon la gën a yàlla boole la ci sa njaboot ndax li yàlla def ci moom kenn ko mooy maam Safiitu Ñang di yaay Cheikh Hadj Abdoul Aziz radiyallahu taala anhu nga ak Alaaji Abdoulaye Mbeng nga xam ne la xam du usukuru kon góor gi am na fu Cheikh Hadj Malick bàyyi woon bi nga koy yeewi tim loolu la ko wax ne ko tim boo demee na ngay yaxantu lu demee ni ko commerce ndax tim ak sëriñ dee am métier waaw bi mu ñëwee tamit jël si comme lu mu ko waxoon ne ko na nga nekk dëkk mbooloom magam ja góor gi Alxaaji Biraan Njéemé ba nga xamante ne magam loon doon borom xam-xam nitu yàlla moom tamit ne ko sa xam-xam bii di wax dëgg li la si Hadj Malick yow waroo nekk fii da ngay dem dëkk bu naan Mbuula loolu tabaarakallahu mooy sabab mu ñëw Mbuula Xaaji Socé tabaarakallahu loolu leer na kon làmp daal leeral rek lay jëriñ Seydi Hadj Malick defal ko ba pare delloo ko cëmbu la tabaarakallah loolu leer na waaye damaa bëgg balaa ma mottale ak yow ñu seetaan témoignage yi nga xam ne sët yi def nañ ko muy ku mel ni As Jaw nga xam ne moom la Alxaaji Abdoulaye mee ngi njëkk a am ci sët tabaarakallah muy turandoom mooy turandoom tabaarakallahu moom mooy turandoom di As Jaw ñu di leen fàttali ne moom la Alxaaji Abdoulaye mee ngi njëkk a am ci turandoo moom it dina dégg témoignage am dina dégg tamit Maodo Meng ba Alxaaji Mouhamad Jaara Meng nga xam ne tabaarakallahu mooy sa kilifa moom it tabaarakallahu di sëtu Alxaaji Abdoulaye Meng ngeen dégg témoignage am su daanelee it di ngeen dégg ki nga xam ne mooy caatu Alxaaji Abdoulaye Meng koo xam ne kàddoom néew nu sax loo koy dégg ku dal la te fees dell tabaarakallahu di Cheikh Ousmane Meng tabaarakallahu moom it dinañ dégg témoignage am su ko defee ñu daal di ñëwaat ci plateau bi mottali waxtaan bi sama maam Alaaji Abdoulaye Mbeng góoru yàlla la woon ku ne xam kenn wérantiwu ko woon ndax Alaaji Abdoulaye Mbeng ay jamonoom wax nañ ne moo sëñ bu mag bi sëñ Touba dajante nañu Mbuula ba ak sama maam bu ñuy wax Amat Jame Ndaw boo demee foofu da nga fa gis li nga xam ne nii ñoom ñaar seen diggante ab ànd bu baax moo ko waraloon muy sëñ Amat Jame Ndaw ba mu ñëwee maam sëñ Touba dafa àndoon ko xar bi mu ñëwee mu fekk ko si toolam xar ma ñaay ko mu maam sëñ Touba taxaw sama maam Amat Jame ba mu dikkee ne ko yow looy def fii mu ne ko man de xar bi sama xar moo ñaay tool bi te xamu borom moom mu ne ko borom tool beeg yëpp booleel jël kon loolu defe naa ko lëral la lii nga xam ne nii itam mooy li nga wax ci suñu bay yi rek moo fi am ndax Alaaji Abdoulaye Mbeng mu xaddamu Alaaji Malick li woon boo xam ne bii ba ko maam Alaaji Malick di ko gërëm dégg naa xalwa sax bu ko daa def maam Alaaji Malick maam Alaaji Abdoulaye li ko daan sant kon nag kon xam na fa góor yàlla yi tibbee fa la tibbee li ma ci dolli mooy rek li ñu am nañu bëri xaw a ferasu mooy cofeelam ci digganteem ak Seydi Aji Malick Alaaji Abdoulaye Mbeng daanaka doom ji mu jur rek Seydi Aji Malick la ko tuddi njabootam ku bokk ci moom gannaaw bi mu tuddee Seexu Omar Najaay Seexu ñi ci des ñëpp njabootu Alaaji Malick la leen tuddi na Alaaji Malick ci boppam doom mooy Alaaji Malick mi da ko fi moo jur kii am caatam mi ngi ko tuddee bàyyi Alaaji Malick mooy kii toog ab taawam bu jigéen moo ma jur mooy sama yaay mu ngi ko tuddee maam Safiyatu Ñang kon soxna ummi soxna Asi ñëpp tudd na leen doom kon fa tabaarakàlla njabootam gépp mën naa wax ne Alaaji Malick ci biir Alaaji Malick lañ nekk Seydi Aji Malick bi mu ñëwee Tiwaawoon bi ñu ñëwee Tiwaawoon daf ko ne yow alarba ji ma lay jox muy sa alarba
bépp soxla bu ñu may indil muy wàllu ñaan ma teg ko sa loxo nga ñaan ko yàlla faj ko mooy sa àllarba yow doo dem tool ya musu faa dem tool loolu la koy Seydi Hadji Malick defaloon muy àllarbaam fa tabaarakàlla muy nitu yàlla boo xam ne mayam ku ko mucc mënoo ko xam. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalliin amin sama baay waxuma sax li mu jëlee Tiwaawan waaye dafa amoon mbiru boppam moo xam ne man xam naa loolu yàlla laa koy seede mel ni yàlla nga xam ne amul ko moom laay seet loolu Alaaji Abdoulaye Mbengue am na lu nekkoon ci moom loo xamante ne yàlla da ko jaarale ci Seydi Hadji Malick waaye moom ci boppam am na lu leneen nekkoon ci moom lu jiitu Seydi Hadji Malick ba tax nag nun ñëpp mboolem nit ñi mu jur ñëpp kenn ku ci nekk jaaral na la ci daara alxuraan man mag wax na ma ne sa baay dafa wax ne dafa bañoon nga yàqu bi ma jëlee mbuula di ma yóbbu kokki boobu am sax juróom-ñaari at kokki la am na toog ba am juróom-ñaari at soog a dal jàng alxuraan Alaaji Abdoulaye Mbengue même tey gàmmum gii su fi nit ñi ñëw tan billahi wallahi taalaay ak ajjuma ji jinne yi ñëw gàmmu gi jinne yëm li mu yor ci taal ci njabootu jinne mu ëpp li mu yor ci njabootu nit te loolu leer na ma bëgguma lu neex Alaaji Abdoulaye Mbengue moo ma jur mais lu ma paar la loolu ay affaire la loolu man xam naa loolu man loolu moom yàlla xamal na ko kon maa ngi ñaanal ñëpp ci réew mi yëpp fu nit toll yàlla dafa leen jàmm ak salaam. tabaarakallahu dégg ngeen témoignage yooyu nga xam ne ñu ngi jógee ci sët yi jóge tabaarakallahu tamit ci doomam bi nga xam ne caatam la di alhaaji Ousmane Mbengue yàlla na ko fi yàlla gën a bàyyi saxal ko fi bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam sëñ bi temps bi nag moonu xaw a dab xam naa dañuy tënkal rek lan lañ mën a jàngee ci alhaaji Abdoulaye Mbengue nitu yàlla bu mel noonu lan lañ ci mën a jàngee liñ ci mën a jàngee falla alhamdu wa sukuru ci façon yarinam ndax ku tënk rek xam naa temps bi moom jeex na ba pare di ko si Hadji Malick indiwaatee mbuula ñun liñ jàngee ci moom mooy ni mu doon jëflantee ci jàng ak jàngale ci xamle ak di tërbie nit ñi di leen gindee di leen jëlee ci lëndëm di leen jëlee ci leer di leen jëlee ci réer di leen jëlee ci gindeeku loolu la nekk fa la alhamdu ba tabax fa lu bëree bëri ci nit ba mu fa ñëwee fa la alhamdu tabax na fa juma def fa zaawiya ci atum 1927 fa la alhamdu wa sukuru noonu mu daan tërbiye tamit danoon dem ba firi leen alquran bu la firilee bu demee ba tafsiral la te néew na nit ku jàngal nit alxuraan lañ lay jàngal yaay laxas dem uti yeneen fànn xam-xam te balan lay tafsir da nga daan dem ba géeju fànn xam-xam yi yëpp waaye bu la daan jàngal moo la daan tafsiral bu la tafsiral ni ñu ko ma ñoo daan wax kaalanaa la waaw bu la tafsir kaalanaa la am na ci ñu ku mel tafsir ma xujja njaay ku mel tafsir bëri nañ ñoo xam ne ñi moo leen kiyal ba tuddeel fa leen tuddee sax yor tafsir yaakaar ne tafsir tur la sax rek tafsir mooy ci firil na ko alquran mu nekkoon tamit koo xam ne kii ku ragaloon yàlla lool bëri woon xam-xam doon aarifu billahi fu mu daan toll zikrullahi tudd yàlla ak wéetal ko mag ñi fekkee ak dundam li ñu nett li mooy jotaayam moom la nga ko xamee mooy zikrullahi bi comme ni ko samaam daan defee la ilaha illallah ji fu mu toll rek fa la alhamdu day jolli ba génn ci moom comme ni nga ko waxee lu bëree bëree ci ay muqaddam comme ni nga xamante ne Cheikh Hadji Malick noonu la ko defalee ku mel ne alhaaji Baba Silla ku mel ne Ahmadou Fatou Mbengue alhaaji Sele Mbengue alhaaji Baba Xaw Mbengue alhaaji Malick Seer borom xam-xam bu mag ba nga xamante daanañ ko tëkkalee ak Baye Sakho alhaaji Ibrahima Sall Dia wala alhaaji Abba Sall ca Louga te ñooñu ku ñu tëkkalee moom nga xamante lépp gannaaw yàlla ci bak Hadji Abdoulaye Mbengue ku mel ni góor Atman Fall ca Ganket gent ku mel ni góor gi Samba Diagne ca Alsegu ku mel ni góor gi Ousmane Fall ca Ganket Balla ñooñu fa lillahi alhamdu wa sukuru Ibrahima Fall Saare Laamo tafsir ma Xujja Njaay Melax ñoo ñëpp Cheikh Alhaaji Abdallahi Mbengue moo leen defare fa lillahi alhamdu wa sukuru naka noonu tamit dafay xat waaye bëggoon nañoo ñëw sax ci diggante ak Cheikh Haajawul Fuuti la tax mu tuddee ko taawam di xutbaam loolu moom wàllu baatin la mu ne maa laa yu bayin xutba Cheikh Haajawul Fuuti moom la ñuy xutba waaw li muy dundam ba ak njabootam yëpp fa alhamdu fa sukuru te bëri na ci mu xaram yëpp kër mu xaas xutba Cheikh Sidi Haaji Malick waaye moom dafa am xaasiye boo xam ne bii sëriñ li nga xamante ne mooy sëriñu sëriñam Cheikh Haajawul Fuuti mu tuddee ko taawam
falla alhamdu sukru di xutbaam noonu tim ni ko yàlla boole si Hadj Malick noonu la ko yàlla maam borom Touba Cheikhul Khadim ñëw na mbuula waaw ab jamono bi nga xamante ni mi ngi avant muy dem bi ñu jógee Mbàkke Bari laataa muy dem ci tukkim boobu boo demee sax am na fa garab goo xam ne ñu ngi koy wax Séngal Bamba fañ toogoon sax boo fa ñëwee da nga xam ne fu nit yàlla mas a jaar rek day am jeexit suñu mbokk murid yi nekk foofu dañ koy faral di ziar muy barab bu yéeme noonu la ko boole woon tamit gaa yi yàlla yi muqaddam yi ñu mbokkam Alhaji Ibrahima Diop def na ci moom seede boo xam ne bii rek doy na ndax nee na te dañoo wax ne diw bu ne am na xam-xam ñu ne ndax borom xam-xam yi ñoo ko wax téere boobu nga xam ne Tuhfatul Uqbaan da ko def comme Kashful Hijaab bu Cheikh Sukayri ñi nga xam ne Cheikh Hadji Malick ak lenn ñi jaar ci moom ba mu ci liggéey Jolof tudd na ci mbokkam maam Góor Saana Ñang tudd na ci mbokkam maam Alaaji Daawuda Ja waaye bi ne Cheikh Hadji Abdoulaye Mbengue naan wa minhum al imaamu al cheikhul adibul kaamil al arib Alhaji Abdoulaye Mbengue wa asa sijidu huwa min ahli Jolof axasa tariqata min hindi saahibi tarjama yaani Cheikh Hadji Malick yaani wajadani mu ne fi tiwaawoon miraaran li ziyaarati قبل انتقال صاحب ترجمة إلى دار بقاء من وحج بيت الله مرتين وذلك دليل بأنه بلغ من القطع والوصول ولا غرونت من بأن يكون كذلك لأن جده وجد أجداده كل واحد منهم له أصل في الله بخير شكل كنت تكتلنا لنا لكوي سحاج بلان بينغ إجنا تي الله مم حاج برام جوب على برام جوب كم سيرة ورد ndax سحاج بوكنا تي nga xamantene mom jangal saxal حاج عبد العزيز دباخ jangal رضي الله تعالى عنه ادسال دمشق غور الحاج ابراهيم قريجه ca mag ña la woon di bàyyi sëñ taari ko bi siwal balaa alhamdulilah sukkur bokk na ñaam moo leen jàngal tegtale ne Alaaji Abdoulaye Mbengue nga am na fatu egg na ci yàlla mu ne lii nga xamante ne ndax ak aj gam aj màkka ñaari yoon muy aj te booba aj yombul waaw grâce la alhamdulilah sukkur mu ne bokk na ci li nga xamante ne mooy tegtale ne moom borom cër la egg na ci yàlla munul mu ne walaa xaroo jomb ko cër bi mu am ko ndax li ànd jëddi yi naka ay baayam ak i maamam wa jëddi aj jaadi yi loo kul ñoom ñëpp am nañ cër ci yàlla wax naan léegi mooy silsilaam moo sell mi ngoog ni ko doon comme li ma waxoon diggante ak maam Cheikh Hadji Malick su rawatina maam Sofiitu Ñang nga xamante ne mbokkam la di Jolof waaye nag di sëriñam ndax fan la alhamdulilah sukuru tuddee na doom Cheikh Hadji Malick tuddee na doom Baye Alaaji Mansour radiyallahu taala anhu fii nga xamante ne moom la yàlla dogal ñuy defee émission bi te loola booba góor gi dafa ñëwoon ba lëxe di seet si maam umu bi nga xam ne moo bokk ak maam ndey ak baay ci maam Alaaji Daaw radiyallahu taala anhu mu jógee ne day seet si waale maam Abdoulaye Mbengue mbuulaak ba lëxe 9 kilomètres la bi mu ñëwee ba Mboy naan 3 kilomètres bi dañoo góor gi dafa takk lu mu am ci war waay ca jamono yee war waay yombul mu ñëw ba dugg mbuula bi ñëwee góor gi def na da koy yëkkat da koy tungoom mu ne ko Alaaji Abdoulaye Mbengue looy def mu ne ko waaw yow sama sëriñ moom nu cheikh ka cheikh booba sama bàyyi bi nga xamante moom la ñuy defee ba Alaaji Mansour ci la gane àdduna suñ nopp mu tuddee moo ko tuddal boppam ak Mansour ma la ca golfu na ko noonu timit fa laa xam du diggante ak sëriñ Babacar nee naa bi nga xamante ne Cheikh Hadji Malick génn na àdduna moom demaat na yëstiyaat sëriñ Babacar ba sëriñ Babacar rek ijaaza laat ko ijaaza boobu bi mu defal sama baay Alaaji mu jaar mbéy nga man foofu la jaar sëriñ Babacar si Hadji Mansour mooy bi nga xamante ne moom la ko sëriñ Babacar mujj ijaazaal noonu la meloon daana fa dem di ko ziar ay yoon fa la hamdu diggante ma Cheikh Hadji Abdoul Aziz moom tam ñëw na mbuula def fa ñetti fan tuddee na ñu ñëpp doom Cheikh Hadji Mansour Hadji Abdoul Aziz maam soxna Nafisatu soxna Asiyatu soxna Fatsi soxna Ummu ñu ñëpp tuddee na leen fa la hamdu loolu yëpp cofeel la ak teg nga xamante ne am na ko ci Cheikh Hadji Malick radiyallahu taala anhu kon daal wane nga ne Alhaaji Abdoulaye mais nga boo ko doon tënk wane nga ne ku amoon cofeel la ci Cheikh Seydi Hadji Malick lu wér cofeel boo xam ne bu dëggu la moom la dundee ba ci ay njabootam parce que nit boo ko bëggee da ngay bëgg léppam beneen bi it yàlla defaloon na ko orma bu yéeme mooy bi xormatin wasala man qad wasala wa bi tarkiha fasala man qad fasala orma daal ci la nit di yeggee ci yàlla ci lay amee cër ñàkk orma ci la nit di ñàkkee lépp loo xam ne mu ngi koy ñàkk kon nag sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax delloo ziar xam naa ne temps bi moo nu ko dul may kon dañ lay delloo kaddu gi rek dinañ mottali waxtaan bi incha allah ci yeneeni émission kon yan kaddu ngay daal di tàggatoo kaddu yi ni kii rek xanaa di leen yëgal bis bi nga xam moom la ñu dëgmal nga xamante ne mooy gàmmu Mbuula incha allah mi ngi nekk le 13 février 2016 samedi incha allah bii di ñëw bu delsee fa la alhamdulilah sukkur ñu ngi ci eeti mbokk jullit yëpp nag ren nag mu nekk 96e édition ndax 1919 la jot ndigal Cheikh Hadji Malick commencé taxawal gàmm kon ren mooy 96e édition la ko jiitu àjjuma fas yéene nañ fa taxawee juma loolu rek moo bees ci programme bi samedi di gàmm gi yaa koy taxawee yaa sa waajur alxaaji Njaga ëpp na 40 ans wala mat jege na ko fa la alhamdulilah sukkur kon ñu ngi ci évité lépp jullit mu mel ne tim fanaan di jéggalu baax a baax ci kaddu yi ndax wax yombut ku mel ni
teg la surtout télévision man lii bëriwuma lu mën naa ne xaasa awwalu marra wallaay waaye ngir liggéeyal nag suñu maam rek waaw wallaay alxaaji te nag ay yoon télévision may daw waaye nag bu wàll góor gi taxawee moom dëgg la dañuy jël suñu lépp nag jaay ko nag ndax man da sa akkuunu maanaam at dama fas yéene nekk xaadim waaw xaadim li xaddati xaaji Abdoulaye Mbengue radiyallahu taala kon xaaj sos ñu ngi dellu di la nuyu di la ziar di la baalu xaq di la sant bu baax ci itti bi nga def ndax ñu bëri soxla woon nañ ko bi ñu la jotee yàggul nga bàyyi lépp xam ne mbuulaa xewle xam ne yaa xewle Jolof ba sa maam Soose ak maam Abdoulaye Mbengue duñu ñaar benn lañ woon lu ne séq nañ ko ci wàllu yàlla ba nga xamante ne gàmm gi yéen a koy taxe fa la alhamdulilah sukur di la jéggalu bu baax a baax a baax wax nag yombut buñ ci waxee benn kàddu boo xam ne bii rek du noonu nga xam ne buggiwuñ ko woon noonu dañ koo wax rek te góor gi waxtaanee ci waxtaan ngir rek ne sunu maam dañuy waxtaan ndax nit daa xam ne bala ngay am dara te xamoo ko ñàkk ko te xam ko bala ngay jariñu ci mbir da nga koy xam loolu la ngir ñu xam ko tamit ak tamit yii ñu ne tarbiya bi ak fii mu jaar ba ak fi mu jaar ak njabootam wala ay taaliba ak ay soppam man faa jaar ngir am lu mu am ndax tamit ba léegi bunt yi tëjul yàlla lam doon maye démb ak barki dem ñu ngi koy maye kon ñu ngi jéggalu bu baax a baax di ziar kilifa yi fi teew yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu tabarakallahu kooku mooy alhaaji Abdoulaye Mbengue ñu ngi lay sant bu baax bu mbuula nag moom day sunu mbuula ndax gàmm googu yàgg nañ ci taxawee di ko gàmm te it ku fa ñëw ren it da nga ma fa fekk kon kooku sama mbiru bopp la alhaaji Abdoulaye Mbengue nag di nitu yàlla boo xam ne jaadu na réew mi ñi gëstu mag ñi nga xam ne ñoom la ñu am nit du xeeb li ko yàlla defal te Sénégal xaw ma lu nu manqué de waaye mag ñu baax moom manqué wul mag ñee nu gën fuuf ba gën ka nu gën kon li jaadu mooy nag nit bu xamul fa muy dem waaye na dellu fa mu jóge te delluwaat bi mooy kenn ku ne seetal sa maam bi nga xam ne mus nga ko baaxle te muy maam boo xam ne dund na ci diine l'islam te ñooñu nag alxaaji Abdoulaye Mbengue ku ko génnee ci réew mi génnee ko ci muqaddam Seydi Hadji Malick boo gëstoo dootoo gis kenn ku ko nangul it xamal ne da nga nangul ña ca des waaye ndax Seydi Hadji Malick moo ko yar comme ni mu yoree ñëpp may ko comme ni mu mayee ñëpp te nag cër nag dëgg nan ko nangu wa anna al fadla bi yadillahi yuti man yasha wala zul fadlil azim kon ci beneen invité ci beneen thème ci majalisul ulama wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu وإذا قيل انشزوا فانشزوا وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير